yaay Fatima sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa. yaay Ngoné Baye Ndiawar wéragul ba tey doom yóbbu naa ko fépp gis naa ñëpp def ci li ma yoroon lépp kenn xamul lu ko jot waaye yàlla baax na. ndax da ngeen di yaakaar yàlla rek te yam ji. Baye Ndiawar pexe amul sa yaay nag nu mu def ba mi ngi tane. yaay Ngoné sama yaay amatuma si moom benn yaakaar ndax feebar bi mën na ko ba noppi. bu ñu tàyyi ndax yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat rax si dool yi nit ni tey garabam. baax na maa ngi dem. jërëjëf nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt. waaw. doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siiti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moom moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos yi. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop Ndiaye. waaw. fii kin bëgg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dana honnête. dama kaa kan moo ko. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème kayit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. du doo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fex la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaar ma dem wax ko yaay Ngoné. mu yóbbu fa Baye Ndiawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. ñoo di publicité yow. kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel yaay borom wurus di borom ngalam nga ci may wurus galu may ngalam nga ci ma sarus kenn bëggul Serigne Moustapha Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu internautes yu suivre Ken Bougoul TV
fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa beneen yoon ngir jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn buggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum yéen ñi koy suivre xam ngeen ni jamono yu yëpp kenn buggul mi ngi ci àll bi génn na salon yi wàcc fauteuil yi affronteeg naaju tàng wi ak dég yeeg ndagg yi lépp ngir njariñe askan wi tey nag internet yi daañu dugg fu am solo lool ndax dafa am ay laaj yu baree bari yu tukkee ci askan wi te moom rekk moo ci am tontu sëriñ bi laata may ñëw ci yooyu la laaj nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ba ci jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk waaye laata mu cee xuus ci waxtaan woowule tey mooy sa génn bu njëkk gannaaw tabaski gi nga bari lool ay soppe ak ay am di jàmm yi nga xam ne ñu ngi fu ne ci àdduna bi xanaa rek nga ndokkeel leen ci julli gi. maa ngi jéggalu tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla suma borom na ma ñëpp baal àq baal naa ñëpp àq di ñaan yàlla suma borom yàlla yeesal yërmande yaay Fatima di sant bu baax tamit mboolem groupe WhatsApp surtout yaay Fatima yëpp yàlla na yàlla fay leen njiw incha allah. jërëjëf kon nag sëriñ bi ni ma ko waxee ci njàlbeen gi dafa am ay laaj yu baree bari yu askan wi di laaj yooyu nag man duma ci mën a tontu yow rek yaa ci mën a tontu laaj bu njëkk bi moo di gannaaw gàmmook léegi dañu gis ni kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy kenn gisu ko ci terrain bi moom daal boo ko gisul ci télé bi mbaa nga ñëw fekk ko fii muy faje doo ko gis fenn lu waral lu ni mel. waaw moom day bëri na ñiy yónnee courrier ak ñuy bind ak ñiy sos ak ñiy wax la ca gannaaw dëgg lépp ci baatu mbokk bii ñuy wax kenn bëggul ku def jàngat depuis gàmmu daaw ba ren kenn gisatu ko ci terrain bi ñi naan daa am xaalis dafa bew ñi naan dafa am xaalis moo tax kenn gisatu ko waaye dama jàpp na nit bu toogee toogaayam xamuloo lu ko téye nga bàyyi ko mu toog toogaayam moo gën parce que góor du tooñ te waxoon naa leen ne leen man dama am ndey mu jur ma meññ ma fa ma war a meññ ma am baay mu meññ ma fa ma war a meññ kon ku am ndey am baay rek am nga famille ku am ginnaaw ndey ak baay am famille am nga ay soppe kon su fekkee def nañ diir kenn gisuma fenn waaw mais jërul ubbi seen réseaux sociaux créer seen compte Facebook di ma attaqué rek léegi nag waaye comme man yàlla dogal li ma saf dafa bariwul waaye ñii wax ne bew moo tax léegi wala am na alal moo tax gisatuñ ko ci daara ji waxuñu dëgg yaakaar naa su mu juumul sooy def sa vidéo bi ngay tëjee man maa ko ñaanoon sama kilifa ne ko may ma rek su farata jotee ma def li ma war dama bañ ci teewate ci jotaay ndax nit laa comme ñëpp sopp naa la ba aw ma ci yow sago loolu la ma yàlla nattoo mënu ma si dara gëm naa la wóolu naa la loolu la ma yàlla nattoo mënu ma si dara waaye comme man damay déranger bàyyi ma toog loolu leerul xanaa sànni ma baage ma doxal ci kàttan suñu borom. jërëjëf kon nag yéen ñi amoon boobu la jaaxle foog naa ni leer na sëriñ bi ñaareelu laaj bi nit ñi dañu seetlu ni jamono yi ci gannaaw yëpp booy sàjji maanaam booy dimbali askan wi 72 heures ngay jël jagleel leen ko maanaam ñetti fan yu nga xam ni da ngay jël sa alal di ko jox jaam yàlla yi waaye ñu gis ni ci tabaski bi benn fan dong nga jël te dernière minute la loo ñu mën a expliquer loolu. soo xoolee atu ren bi yi may def yëpp dernière minute lay nekk élection maire dernière minute la woon mois de juin bi dernière minute la woon tabaski bi dernière minute la woon mais li waral ren tax tabaski defuma ko 72 heures mooy fooy dajale mbooloo
mbooloo di fa takku ngay jël sa alal di leen teral te yàlla rek a tax mais mbooloo bi dañuy dem ba benn moment xajatuñ ci buntu bi te fu ay xale nekk ak ay mag taxawaay yi parfois mu yàgg lool ndax rappel bi day jël temps ma gis ne parfois sax dana ci am ñoo xam ne dañuy daanu ay malaise ay crise njaboot di yàpp ci oto yóbbu hôpital ndax territoire boobu même bu fa nit gaañu woon xoosu fa bu doon laaj ay millions sa famille du ma leen laaj dërëm maa koy faj taman damay teral rek te yàlla tax léegi soo demee ba lii ñëw xajatul ci buntu bi il faut nga wut beneen solution moo doon ren naru moo doon def sax tabaski bi mais dernière minute njaboot yi di ñaan njekk rek ba ma ne leen comme mënul ñàkk nan jéem a def benn rek yem ci ndax ñoom sax ay yoon woo naa leen ba ñëw mooy effectivement sax ak liggéey bi ne leen daara bii sax nit ñi di jàng see dañ ko arrêté daara bi ku nekk dem jàngi beneen daara ndax saali ji suuf xajatu leen fi te yëg naa na mbir yi mi ngi màgg mi ngi yokk te amuguma ci solution ñoom ñu tontu mu ne ma daara bi kenn du ko tëj parce que yow jàngoo fi ñun ñooy jàng te mooy ñi ma dénk sëriñ li ñu jiite leen ci ñoom loolu lañ dëgg si lañ dëggaat tamit ne ma tabaski ren même bu mënul ñàkk bu dee benn fan dañ la ñaan nga génn def ko parce que soo ko deful population bi gisee ko ne nen mais li tax ma def ko benn fan mooy espace bi moo xat ci man te nit ñi xajatuñ fi te amaguma beneen solution comme amaguma beneen solution faaw ma delluwaat sama ruq toog denc samay millions ak samay dërëm ba baa may amaat espace beneen kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax moo tax feeg ay weer boo gisee génnatuma sajj xamul ne loolu moo tax leer na wala leerul doxala ñu dem. jaajëf kon nag yow it mi amoon boobule jaaxle laajal naa la sa laaj boobule te kenn bëggul indi na ci tontu wu am solo jërëjëf mu am nag beneen laaj itam sa émission bi nu weesu ak ya ko jiitu sax kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dafay wax ni bu ñu amee lu ñu lay ñaanal nañu la ñaanal nga bàyyi faj loolu nag jur coow lu rëy rëy ndax dafa bari ñu nga xam ni fa nga leen jëlee fi nga yegg seeg ñoom moo ko gën fuuf ñooñu nag di ab jaaxle boo bàyyee faj naka la ñuy def ndax da nga leen a jëlee fu sori te lëndëm lool Serigne bi lan moo waral nga bëgg a bàyyi faj. waaw xam nga at bi li fi jaar bari na de Serigne bi wax naa ko sama benn mbokk bu baax ci ginnaaw ma ne ko génn naa fii ci àll bi ñu topp sama oto di dóor ay balu fetal billahi la ilaha illa huwa barke Cheikh Al Khalifa dóor ay balu fetal fii ci digg àll bi tey yu dul jeex yàlla mi def sutura def benn bal du daal oto ci kàttanu suma borom ndax man am na cër bu ma yàlla jox mais ku ma xool xam ne man du ma ragal en même temps du ma buqat di ko ñaareel mooy ku ne gis na daaw bi ma jógee événement am ñu daal sama kër yàq sama alal ju bari ngir yàlla ak lan si jublu mooy xoxatal ma ngir ma dellu ginnaaw tey la wàllu gën a ay bi ma ñëwee sama 72 heures yi ma doon def njaboot yi doon def anniversaire du kenn bëggul bi ñu def ko ci banlieue bi duy ba mu fees ci kàttanu suma borom te loolu yàlla dogal ma yëg ne wax naa la keroog ca anniversaire ba may tëj ne leen mbokk yi demoon ci sama mbokku baay bu baax boobu te muy njabootu maam Seexul Xadim muy góor gi sant seen damay bañ a àgg ci tur bi ne ko dañ lay ñaan 6 millions mi ngi nii ak sangam mais yaay dernier saltige bi des pour ñu war a faat bakkanu kenn bëggul mbokk bi yuuxu leen wax kii ku leen laal rek man nga laal renvoyé leen ne leen dem leen ba suba ngeen ñëw fi ci heure bi comme fajkat ñi ñëw ci yow ñëpp doo leen xam nee na bi mu toogee ba ngoon jot mu ne yàlla suma borom su fekkee nangul nga kenn bëggul fexeel ba feek suba naa ko jot
ak ay mbiri boppam te ngoon nga ma woo ko téléphone mënu ma suba jaar fi ma jaar fa fekk mbokk yi ñu toog mu wiri ci beneen néeg bi ci ginnaaw na ma dugal ma dugg toog ñoom biñ na tëlle yem ci man kenn mënul siggi xool sa bopp mais dama leen laaj ñoom ñu toog ne leen yéen lan mooy seen problème ak man suñ ma tontoo garab yi ñoo ma tontu man ne leen kàddu bi ma leen waxoon daaw ba ren moo fi nekk mooy dem leen ba Inde dem leen ba Grèce dem leen ba Siin billahi la si laa ilaaha illa huwa nit du bind lu ma jàpp ci kàttanu sama borom parce que man ñi may jox biñ ma jox relais ay garantie yu leer lañ ma jox te ñoom it jabuñ mu xanaa mu ñett ngi noonu ba ko ñeenteel muy am ay soppe yoo xam ne fi ñu toll ci man amatuñ ci maîtrise maa ngi wax barki démb sama mbokku Maar Mbay ne ko xoolal soxna bi kër la tabax R+3 jël caabi ji ne ma am ma lànk delloo ko dafa mujj laan asib sama nu bële passé ci ginnaaw benn mag dal na leen boo xam ne à l'âge de 50 ans billahi la si laa ilaaha illa huwa 1 milliard ak compté teg ci kaw taabal ji barki Cheikh Al Khalifa ne ma dama laa sopp rek te yàlla tax malgré maa la mag mais takk ma te yàlla tax may ree rek ak yeneen yu ma dul mën a lim sax nag parfois sax nit ñëw consultation laataa muy génn bëgg la agressé ci biir mbir yi nag bu demee ba tollu foofu pour man ma jàpp ne bàyyi rek mooy solution ti ndax man ku ne xam ne ci commerce lañ ma xam mystique cër laa ci yor ak yeneen yoo xam ne sax mënu ma ko expliquer yëpp waaye du ragal du soxla bu tëw faju du leneen xam-xam bi tey la waalo gën a ay mais dafay am lu may gis muy ñëw te man damaa xam xeex xam yoonu xeex te bëgguma gaañ nit te buñ sa tollee 4 appuis day bëri lool ndax xam naa ndey bi ma nampal kan la te xam naa li ma defal boo tax c'est la première fois boo xoolee ci histoire ma dem Jolof dem ca teen ba ñaata yoon ngay ànd ak man Jolof mu ngaa def ma dem ca teen ba c'est la première fois te bu may xeex dama lay wan ne damay xeex te bu ma la jàppee doo taxaw comme bëgguma gaañ nit waaye ma génn rek ci bu rafet bàyyi terrain bi ñeneen ñi mën a faj kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax mais sama bëgg-bëgg mooy bàyyi ko te du yàgg dinaa ko def ci kàttanu sama borom maa ngi négocier nag ak njaboot yu ma gisut ngir ñu nangul ma ko nag te luñ ma laaj maa ngi koy def waaye dernier bii bi nag seen loxo la nekk ñoom kon nag kuy dund di xeeñ su dee du ma ta wax. jërëjëf mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yi kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool moom nag boo ko soxlaa ngir sa tawat bi nekk ci sa yaram sonal la lool wala bokk nga bëri ay jaaxle ci sa bopp mën a goo réaliser dara ndax la nga jàpp amul solo jafe-jafe bi nga am ci sa wàllu sëy yow mi rab jàpp ba tëj la ràpp kenn bëggul mi ngi fii ci poste Thiaroye tableau Tivaouane numéro téléphone yooyu ngay seen ci suufu écran bi boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam ñu taxawu say mbir ba nga mën a jote ci moom jërëjëf sëriñ bi ñu dese benn laaj xam naa ni foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi sax ci jullik tabaski gi yaa ngi dëkk fii ci tableau Tivaouane bari na lool ay juma yu ñuy jullee it waaye dañu gis ni julleewuloo fi yaa nga jullee fële ca Fass Mbao nit ñi nag di laaj loolu lan moo ko sabab. xam nga man ne dama am sama benn façon ngëm-ngëm boo xam ne am na émission yi ñu def ca gannaaw yàgg na boobu suma juumu laa njëkk def le 10 juin bi mu defee ñetti fan am ay mag yu dajaloo jël turu yàlla bii ñuy wax muy baatu yaa waduudu jox ko ay xale ne leen ko lim temps pour ngeen éliminer jinne kenn duggul yi far ñoom mag ñi ko doon lim ñëpp laataa 6 mois ñëpp dugg nañ ci bàmmeel kon xanaa yéene bu sell baax na bi ko ñaareel mooy man dama màggee Tivaouane Diacksao jàmm gën gi tableau Tivaouane xàmmee ràññee sama ngëm-ngëm nag maa ko moom waaye bi may jël sama mission dafa bokk ci ñi ma njëkk a gëm Fass Mbao la
boobu gisuma kenn ñoom rek laa gis kon ak lu mën a xew bu ñëpp ñëwaatee tamit faaf meew laay delluwaat parce que man xaw ma jàpp di bàyyi lu jumaa taaru ak nu mën a mel ñëpp laa wormaal waaye bu événement jotee fa laay dem julli yi parce que samay wóllëre rek laa fa am muy ay baay yu baax ay maam yu baax ay nijaay yu baax boo xoolee ci ñoom imam yooyu nga gisoon ak programme yooyu noonu 72 heures yi ñoom it assisté woon nañ foofu ñëwoon nañ 72 heures yi tey ñoo dagg seen ticket pourtant de ñoom imam yi laa la wax ak ña fa nekk ay délégation yu bari dañoo dagg seen ticket ñëw assisté programme 72 heures yi teraanga nag teraanga kay fay kon nag kuy dund di xeeñ ah su dawee du ma ta wax jërëjëf mu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñeenti tomb yooyu ñoo nekkoon laaj yi nga xam ni askan wee ko doon laaj di ko laaj kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy indi na ci ay tontu yu leer macha allah kon nag Serigne bi xanaa rek nga tàggoog askan yi ba beneen. bàkk tey sarga rek Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla sama borom ku mu am yàlla na raw wa ma salik ala bi asis wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko